assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. téere bi ñuy jàng tey nag mooy téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran. leçon tey bi mi ngi jàngale al barahinul qur'aniyya, les preuves coraniques yi nga xam ne preuve la xam ne yàlla bind mooy buur moom lañu war a jaamu, moo sos doomu aadama jaar la ko fi mu jaar yépp. leçon yi mi ngi dugg ci leçon yi ñu tuddee keppaaru sayyidal anam. keppaaru sayyidal anam ci leçon yooyu la bokk. bismillahi rahmaani rahim. jamiul maalumaat mboolam information yi allati yi nga xam ne saraxnaha leeral lañ ko xatal aana ba léegi nii fii mawdii tatawuril janin, ci développement l'embryon bi mooy nene bi fi batnul ummi ci biir yaay ji ko sifat ñu ngi koy door a découvrir, ñu ngi koy door a xam xilaalal buhuusil ilmiyati ci biir benn la recherche moderne, gëstu buñ defoon ci wàllu xam-xam mundu salaasina awil arbaina sana al axira ci 30 ans yi mujj rek wala ba ci 40 ans ci lañu door a xam yi de àddina yàgg yépp alxuraan wàcce ba léegi yépp. wa hadihi al maalumaat information yi al jadid yu bees yi amanat moo rassuré, moo ñu gën a saxalal, ñu gën ñu wóoluloo fahma mu'jizaat al quran, ñu gën a dégg, ñu gën a comprendre les miracles du Coran. min jadid encore ñu ko dégg léegi illa fatratin xariba jiddan, bu yàggul rek kaana yu zanu dañoo jortu woon ne anal isaama yax yi doomu aadama wala adalaat ak cër yi te sakkalaani ma dañoo formeendoo benn yoon. illa annal buhuus al jaariyata, waaye recherche yiñ defoon bu yàggul al axirat yu mujj yi kasafat moo trouvé na an xaqiqatin benn réalité boo xam ne lam yantabih ilaha bàyyiwu ko woon xel anaas nañ xamuñu ko woon sax filma di ci temps bi pass yépp. te sakkalu ndaka day formé wu fil janini ci biir nenne bi awalan d'abord al isaamu yax yi iskale bi moo njëkk formé wu su ma tug saa topp ñu door ko muure, ñu daal di muur nag al isaamu yax yooyu bil adlaati cër yi door ñëw, muy cër yi moo yàpp bi door ñëw muur nag yax yooyu. wal xaribu li ci yéeme mooy anna hadihi al xaqiqata réalité bi alisi iktasafaha al ilmu min jadid, science découvrir na ko bu yàggul, asaara ilayha junjoon na ko leeral ko alquranul karim qabla 1400 sana, lu jiitu dégg nga junni at ak ñeenti téeméeri at. qaala allahu tabaraka wa taala suma xalax naa topp ñun ñëpp bind an nutfata selil bi toq mani bi alaqatan ba yàgg ñu soppali ko mu nekk nag benn lumbu deret, fa xalax naa ñu daal di soppali al alaqatu lumbu deret ba mudxatan benn sooxu yàpp, fa xalax naa ñu daal di soppali al mudxata sooxu yàpp ba isaaman mooy ay yax, fa kasaw naa ñu daal di muure al isaama yax yooyee laxman yàpp muy cër yi. suma asana topp ñu daal di ko sos xalxan axar muy beneen bind, commencé am ay loxo, commencé am bët, commencé am nopp. fa tabarakallahu ak barkeel ahsanul xaaliqiina moo gën a rafet, mooy ak rafet bind, ak rafet nu muy bindee gën lentwul ak keneen. min jaanibin axar bu ne beneen côté aw daxat leeral na al buhuusul jaariyati gëstu yi am bu yàggul fi mawduil wilaada ci affaire lan wasin doom. ñu ne anatif la xale bi yejjitaas dana traversé salaasa marahila ñetti étape kaamilit mi mat sëkk fi bannil umi ci biir yaay bi. waxat su rexat leeral nañ haasil xaqiqatu réalité bi fi waaxidin ci benn gëstu minal maraaji al asasiye, dañoo source essentielle yi foofu lañ ko leerale. fi ilmil ajina xam-xam bu ñu wax la génétique al musamma Barzek human embryology anglais la noonu lañ tuddee programme boobu. alxayaatu dund fi batnil ummi, ñu ne dund ci biir yaay te takawun mi ngi formé woo min salaasati marahila ci ñetti étape. al marxalatu ula étape bu njëkk bi mun su talxi bi nga xam ne cellule bi dem na ba joti ci ovule ba fekkonde ko daal di koy ñekk ba doom mën a sosu, foofu benn étape la ñuy wax pré embryonnaire. wa xatal usbu'ayni wa nisfil usbu' mu dem ba am 2 semaine ak genn wàllu semaine. al marxalatu thaniyatu beneen étape bu ñaareel bi illa axirul usbu'i thamin, mu dem ba ci juróom-ñetteelu semaine bi
dégg nga embryonnaire rek la embryon. al marxalatu saalisatu min al usbuuci althamin commencé ko ci juróom dégg nga juróom ñetteelu semaine bi waxatal wilaada ba accouchement ba ndaw si am doom. asaara junjoon na alquraanu karim xabla 1400 sana lu jiitu junni ak ñeenti téeméer ila ma tawassal bihi lii nga xam ne mi ngi koy door ak nataijul buhuus résultat gëstu yi doon def allati daamat sinina tawilat ay at lañ ci diiree ñi ko doon gëstu wastaxdimat fi ñu jëfandikoo ci taqniyaatun xadisa ay technique yu moderne yu bees asaarat mu daal di junji ilal marahil salaasa ci ñetti étape yi lil janini pour nenn bi fi banul umi ci biir yaayam fi xawli taala borom bi dina ko waxee alxuraan junjoon na ko mu wax ni yaxlaxu ko moo leen bind fi butooni ummahatim seen biir yaay xalqan ak benn min baadi xalqan ci ginnaaw beneen bind fi zulumaatin salaasin ci ñetti lëndëm zalikumullahu kooku mooy rabbukum seen borom lahu mooy yelloo almulku nguur la ilaha amul benn buur bu ñu war jaamu ilahu ko du moom fa ana tusrafuna fu leen def yee jëmee surtout Zumar beneen lu yéeme ngeen ñu ko wax almasimatu mooy le placenta le placenta mooy ànd bi doom ji dund ci biir yaay bi wala ñu ko wax le sorion mooy ànd wa xalistu ne a defaroon lañu fi sax jihaasun benn appareil min ajhizati tibbi ci appareil dégg médecine pour faj wa zo ahdasin taqniyatin bi gën a moderne technique bi gën a moderne ci jamono fil aalim ci àdduna bi wastoxdima ñu daal koy utiliser fii waxdati daamil xayaati lazima benn bloc médical pour plaidoyer da nga la vie nécessaire pour doomu aadama bu fekkee mu nan lay dunde ñu fexe ba mën a dund lil mar daa ñuy feebar ba toll étape ñu mën leen a dugg ci bloc boobu ñu mën fa dund comme ni nene di dundee ci biir ànd yaayam fi la ay nayi boo ko defee appareil bu mën ko taxawoo al murakkaza taxawaay bu mat sëkk illa annahu waaye asna muqaranati hazi taqniya gis nga technique boobu li muy for yëpp allati tamla u ghurfatan gis nga appareil boobu boo demee ba dugg fa ngandu saal lépp la fees ki appareil amoo fa sax fa teg sa tànk ñu daal di koy comparer bil jihazil fa'iq ci appareil bii nga xam ne moo supérieur yàlla liggéey ko ñuy wax placenta di ànd naraa gis nañ madal farq al ha'il baynahuma différence bu ngand ci am bu dox ci diggante bi hazal jihazu al fa'iq neen appareil bi supérieur bi yàlla liggéey la ko mu kawe yépp wa al masimatu dégg nga mooy le placenta mooy ànd wala sorion allati tuhit mi ngi peeg côté bu ne bil janini minal jihati kulliya côté yépp da ko peeg ànd bi wa tasudu xaajatuhu mu koy sarwi lu mu bëgg al masimatu ànd wax da moom kese taamul moo mën a liggéey ko waxdatil asili comme benn bloc original lil kiliya pour rein yi doomu aadama bi rein yi nekk ci moom wakal xal bi lu mel ni cœur bi xol bi war ri ak pomo yi wal kabid foie bi même bu dee kabid al istinaiye mooy foie artificiel léeg-léeg nit feebar res bi yàqu ñu wata ko res boo xam ni fabrication lay doon waaye du tee mën na composé ak ànd boobu mu mën a dund wa taqumu bi jamii haazihil muhimmaat ànd bi mooy taxaw ci mboolem dégg nga fonction bi ak mission bi ñu ko sant nii fii waxtin waahid ci benn waxtu bi tasmimun xaarij la lii nii plan surnaturel la yu amin mooy wóoluloo di assurer xayaatu tifli dund xale bi wal umi ak yaay ji maan ñoom ñëpp ñu bokk dund ci jàmm lal mu kawwinu lil masima même cellules yi nga xam ne ñoo formé woon ànd bi nekk ñoom taarif dañoo xam ne bayni malaayinil xalaaya fi banil ummi jusiyatil ghizaa'i ñoom particules yi nga xam ni ay qualité dund yi nga xam ñoo war dem ci nen bi ñoom xamuñu ko ànd bi rek moo ko xam allati yaxtaajuha at-tifl xale bi moom la aajowoo wa tuusiluha ili mu koy àggale ci moom mën cee dund wal muhimma al uxra yenn charge yi nga xam ni leen masima moom ànd bi da ko war a am hiya himayatul janin moom mooy aar nenn bi ci kàttanu yàlla la anna al xalaaya ad difaiya ñi nga xam ñooy soldat défenseurs yi allati yi nga xam ne fi batnil ñu ngi ci biir yaay bi de te tawajjuh ñoom sur dañuy def renforce daal di monter nax war rahimi jëm ci côté l'utérus bi ci côté ruuxumu yaay bi
kay laa yataarada al janin lil hujum parce que bëgguñ dara attaqué nenn bi di ko gaañ di ko yàqal ñoom dañuy garder 24/24 dañuy def léegi ñu def da nga nee na benn génn sorti ak seeni ngànnaay waaye nag illa anna xalaayal mawjuda gis nga cellules yi nga xam ñoo nekk fi awli tabaqatil xaarijiyee ci couche externe bi lil masima ci ànd bi tu sakkilu nawan min misfaatin bayna urooxi damil umi wal janin benn raffinerie la buy filtré diggante siddi di nga xam ne ñooy yóbbu deretu yaay bi ak yi yóbbu deretu nenn bi asna al muwaafaqa ñoom biñ contrôlé ba d'accord lil xisaa bil muróori ne dund bi mën na dem de mën nañ ko yóbbu mais tum naxu dañuy tere muróoru xalaaya nizaami difaa yi gis nga soldaar yee nga xam ñooy liggéey bëgg a monter ne dañuy garder ji dañ leen di wàññi bu kenn dugg wàññeeku leen donte da ngeen ñëw pour garder law u'tiyat muhimmatu tafkir wallaay bu ñu joxoon liggéeyu xalaat bi ne na ko gérer bixtiyaa jaati jënni li nenn bi war soxla ci biir ànd ba ali si yan moo ma ngay continuer màgg wa saddi xaajaati sarwi ko lépp lu mu bëgg lay sat lil masima dem joxuñ ko ànd bi bal lil insaan dem jox ko doomu aadama lama aasa haazal janinu nenn bi du dund ci biir yaay bi aksar min daqaiq maaduda ay minute rek mu dee li annahu la tastati u mënul ayu taqniyat benn technique yem li ko boo xam da koo defar al insaan doomu aadama xisaaba xaajaatil janin mën a calculer li nenn bi aajowoo ci biir ànd bi al mutaxayirat nenn bi nga xam ne dund boo xam dañ koy variété mu soxla lii ëllëg minute bi mu soxla lii ànd rek moo ko xam wala sadda tilkal xaajaati beneen appareil mënu ko doomu aadama mënu koo defar al aalatul wahidatu appareil bi nga xam ne moom kees allati taqdiru ala hadihi al amaliyaati moom mën a liggéey opération bi al masimatu mooy le sorion le placenta mooy ànd bi haasi taqniyatu al faiqatu nee na technique bu supérieur bi li xit at lamita kat benn morceau yàpp dong la ay der yàpp al musammaat moom leen tudde masima le placenta te waddihu lana mooy leeral marat uxra encore al kamal fi xalqillahi taala ci matu bindu yàlla kese man lii ab wabil xabli sirri le corde de nombre yi mooy li ñuy wax jumbax yu amun moom la ñuy assuré loo al irtibaat relation bi dox bayna jismil ummi wal janin relation bi dox diggante yaramu yaay bi dégg nga ak nenne bi jumbax bi affaire boobu kooku leen dénk mu géré loolu xaasal xablu buum gi ndeysaan alisi bi nga xam ne yoxtu dañ koy dagg wa yor maa ñu sànni ko baadal wilaadati ginnaaw bi xale bi juddoo pourtant wala si mooy buum gi nga xam ne kaanat lu amoon na muhimmatu benn charge benn mission xayaati it moo tax dund mën a am tawaale tisaati asurin ci diiru juróom-ñeenti weer mujizatun handasiya miracle géométrique bu yéeme xaqiqiya yamuru daaxila hada alxabl gis nga dafa jaar ci buum gii di jumbax salaasatu xutut am na ñetti raakool yu ci jaar mutafarriqat raakool yi dañoo teqalikoo de ahadu hadi alxutut benn raakool bi yan xulu mooy toxal alxiza dund xale bi ci raakool boobu lay jaar wal oxygène bi muy noyyee lil janin foofu lay jaar encore wa bi fadli hada loolu moo tax laa yaxtanu du fot du coroxaan du fat al janinu nenn bi maa annahu takat yais mi ngi dund fii bii atin ci milieu boo xam ne mali at mi ngi fees dell bi sawail ci ay liquide xanaa xamoo ne nenn day féey piscine la ànd piscine la dafa fees dell ak ndox lépp dafa rempli ak ndox xale bi di féey ci biir ndox mi te du lab du fat comme jën maa anari atayhi takat te ñaari pomo yi mali ataan bil ma ñi ngi fees dell duy ba fees ndox pourtant wala yama du dee jo an xiif roxma adami takwini nizamihi alhadmi ba pare l'appareil digestif bi nga xam ne moo war a reesal lekk kenn liggéey ko fu kenn monté wu ko fi waa adama akli ba pare lekkul baltu amoon loxo dañ ko assureel hazanil xaajetaan ñaar yi mu aajowoo al asasiyetaan nga xam ne ay essentiel la an tariqil batni pour mu jaar ci biir bi jaar ci jumbax bi mën a dem ci xale bi amal xataanil axaran yeneen ñaar raakool yi lil xabli pour jumbax bi fa yitraxaani ñoom ñooy sànni zawaiba taam ay déchets yi xale bi lekk parce que kuy lekk il faut nga war dem toilette war a tuur ndox déchets yooyu moom benn raakool moom moo koy sànni moo koy génne fa lay jaar wal maa illa si yéen tëjuhoo lu mel ne tuur ndox bi muy xale bi tuur ndox ci biir ànd bi
wala silil ummi wala janin yaay jeeg nenn bi allazi yan moo fii batniha moo màgg ci biir yaay bi amuñoo ilmun bi hadihi al anzima ñoom programme bi yéeguñ tinuñ xamuñ ci dara lañ ci xamul illa anna xaaliqa kilayhima ki bind yaay bi ak nenn bi allahu tabaraka wa taala xalaqa mu bind jamia tadabir nii moo jël den ay procuration yu mat sëkk jël ay matuwaayam garanti nenn bi mu garantil ko boppam yàlla latif la fu ne la xaj li tadmina hayatil janin pour mën a garanti dund nenn bi saklin kaamil ci matuwaay bu mat sëkk waaye a natija résultat bi lan la tawaala muróoral ashuri diiru romb weer yi ak tiflu la si xale bi nga xam ne fi batnil ummi yàqus mi ngi jël toujours saklan forme boo yeen mu muy màgg diggante am yaram loxo yi génn bopp bi kawar gi tànk yi am ay baaraam wa yeslu mu àgg illaa xaalatin benn situation boo xam ne yàkkoon na fiha mustaidan léegi nag nee na mi ngi prépare lil ijtiyaas pour génn illa al aalim al xaariji le monde externe le monde extérieur nee na fii damay génn fii mënuma jàng fii mënuma am tool fii mënuma dem bureau fii mënuma dawal sama oto fii damay génn li annahu qad jaa dawru marhalati al axira parce que état bu mujj bi agsi na mooy juddu ay alwilaadatu juddu illa annahu attention baqiya xatarun kabir dansi bu ngand moo nekk fii dansi bu rëy yan tasir tifl mooy xaar xale bi de xale bi ne day juddu damay génn allasi fi batnil ummi mi ngoon ci biir yaayam sa yoolu du tifl xale bi dana juddu mais rahimil ummi jóge ci ruxumu yaay bi maaron mi ngi romb bi isamel xawd mbalke bi dafa am ay yax bassin bi mu war a jaar dafa am ay yax la day yu nekk ci yaay ji wa hada yusakkilu xataran kabiran danse bu rëy lay waral ci xale bi xale tifli lu tax li annoo sa yoxsaru dañuy naj rasu tifli bopp xale bi parce que xajul foofu asna al wilaadati buy juddu fi hadihi al manatiq ci raison yi place yi mu war a jaar ak dayiqat yu xat wa sa yusakkilu dalika daxtan ala jumjumatihi crâne bi dégg nga bopp bi dañ koy tànc buñ ko tànc mu toj walakin hunaaka am na tadabir ay matuwaay xaas spécial jiddan waxsa yoo xam ne dañoo jël matuwaay yooyu bu ay dañu préparé ko li himayati wa sihati tifli pour mën a aar xale bi ak dégg nga sàmm wér-gu-yaramam fa isaamu jumjumatil mawludi gis nga yax yi kaangum bopp nenn bi tariyatun dafa souple nooy comme plastique bi aksi jumjumatil insanil baalix wut na kaangum bopp mag xale bi kaangum lam tal taxim tampaloogul ma baadiha yenn partie tampaloogul ak yeneen yi booy bës rek mu daal di naju nekk comme plastique bi wetloo bi fadli haza te matut alors ci nooyaay bi ak taweeku bi miqdaar muayyan dimension sàngam buñ ko calcul asna al wilaada bi buy juddu wa haza te matut gis nga taweeku bi yu sakkilu faraxaatin mooy waral espace baynal isaami ci diggante yax yi tam na mooy tere taqriba jumjuma déployer mu toj bopp bi du toj bi fadli haza yoola du tifli fii la xale bi juddoo nag wilaadatin sayxan judd bu jaar yoon doonate darural jumjuma bu ko defee kàngum bopp mi du am benn loru wa dimaax cerveau bi yuur gi du am benn lan ngaañ lu koy gaañ fa fil ashuril xaadima ko defee bu juddoo ndeysaan weer yi ci topp nag nga gis nag taq soo jumjumatu ras yi alors kàngum bopp mi cran bi commencé di fendi di commencé di wow wa tax samaru mu continue xayaatu tifli bi saklin salim façon bu mucc ayib hasil ahdaasu développement yi al muwaddahat yu ñuy leeral ni fi hasil maalumaat ci information yi waqad waddaha leeraloon na ko alquranul karim xamle zalika lu jiitu loolu bi muddatin tawilatin jiddan diir bu yàgg marat ala jamii naasi état bi romb na kuy doomu aadama allazina aasu ala wajhi ard ñooy dund ci kaw suuf wa yoodihu muy leer na anna jamii annaasi innama kaano min nutfatin basitatin ñu ngi jaaroon ci benn toq maniyu wal xiit boo xam dañ ko évacuer fii rahimil ummi ci biir ruxumu yaay bi mu dem ci cellule bi bi fadli hadi suratu alxaasa ci sarti spécial yii nag ittahada la nekk dafa contact moom cellule bi maal booy na ak ovule bi sama ba daa topp commencé alxayaatu dund bi xaliyatin wahidatin ci benn cellule faxat benn cellule dong
wa tafkiru fi hadhihi alhaqiqa ñu xalaat ci réalité bi waajibun la war la li kulli insaan doomu aadama bu ne ala wajhil ard buy dund ci kaw suuf wa muhimat naa suñu yitte daal aydan ñu xool kayfa wujjat naa suñu devoir ñun mooy lan ñu xam naka la ñu amale kenn ku ne war na ko xam ak kan moo la amal waa naskura ñu sant delloo njukkal xaalixanaa ki ñu bind allah tabaraka wa taala wala nan suñu bañ a fàttini ana rabbana suñu borom allazi xalaqa ajsamana maratan moo bindoon suñu yaram yi sa yax luq naa danañu bindaat ginnaaw buñ dee ba seey baada mawtina ginnaaw ba ñu dee mu bindaat ñu maratan oxra beneen yoon yu dundaat wa sa yu xaasibuna danañu réglé ala ni amalati ci mboolem xéewal yi nga xam ni wahabana iyaah may nañu ko wa sa yuid na delloo si xalqana maratan oxra danañu bindaat de wa ahuna ali lu ko yomb la amal munkiroona nag li xaqiqati xalqihim ndeysaan ñi contre weddi ne yàllaa leen bind bi nisyaanihim rabbam parce que ñoom dañoo fàtte seen borom bàyyi wuñ ko sax xel wa daarul axirata waajaluñ ko këru alaxira fu moxti on ñoo ñu ngi ci erreur xat an kabir na ana seen xel ñu ngi ci erreur bu rëy mislu haula innaas ñu mel ni gaa yi yaskuruhumullah ñoom la yàlla y tudd taala fi alquran alkarim bi xawli mu ne awxey awalam yara xanaa dafa gisul al insaan doomu aadama ne annaa na ko ñun xalax naa ñoo ko bind min fati mu jóge ci benn toq maniyu boo xam ni mi ngi jóge ci ndox mu bari benn cellule ci biir ci 250 millions wala ñaan benn moo ko ci moo ci dégg nga fécondé cellule ba nga ovule ba nga xam ne moo jóge ci yaayam waxu yàlla la de nee na bi ma ko bindee ci benn toq boobu nag fa isan rek mu dem ba yàgg nekk mag huwa xasimun mu ñëw nekk sama adversaire di xuloog man wa dara bala naa masala ñu wax mu naan damay léewul wala si mu fàtte xalxoo bind ga ma ko bind xaala mu naan man yuxi kan mooy dekkal al isama yax yi waxoo fekk yax yi rey moom bu fënaxee mais xul nee la yuxi yaa dana ko dekkal alazi ansa moo ko sosoon awala marati ci première fois waxoo alimun xam na bi kulli xalq lépp lu mu bind xam na ko bu deen ba seey jën yi lekk ko safara bi lakk ko sax yi lekk ko gaynde yi lekk ko yàlla xam na kooka fu mu nekk dana ko dekkal te dana ko àtte kii ñu ngi koy bàkk di ko kañ wassalaamu aleykum wa rahmatullah